bismillah boulangerie pâtisserie ci weeru kooru màgg wi waaw yéen waa Bambey ginnaaw raay Saare frère fii ci Bambey ginnaaw raay namu leen a gunge ci weeru koor wu sell wi ak pain doré bu tàng jër fii ci pâtisserie bi dañuy liggéey ay pionlé ay croissants yu ngeen musul gis ay cake ak yeneen yu xeetoog moom dañuy defar ay gâteau anniversaire ay prix yu abordable ak weeru koor wu sell wi fii la mburu mi di tàngee adresse bi benn la Bambey ginnaaw raay la nekkee wala nga woonu ci 78 823 60 70 wala nga woote ci 76 453 64 41 Saare frère borom boulangerie bi yëngal jamono fii ci Bambey ginnaaw raay moo leen di may seen émission yi daw fii ci groupe Tamratul Iftar أعوذ بالله من الشيطان الرجيم كلوا من طيبات ما رزقناكم ولا تطغوا فيه فيحل عليكم غضبي ومن يحلل عليه غضبي فقد هوى صدق الله العظيم alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina muhammadin al-mab'uthi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli mbokki groupe Tamratul Iftar ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara te di leen ndokkeel ci weeru màgg wu tedd wi di Ramadan di ñaan yàlla suñu boroom mu defal ñu teewe ko ay at yu bare te mboolem jaamu joo xam ne ñoo ko ciy def mu nangul ñu ko di beral nuyoo ak cant ki nga xam ne moom mooy njiital groupe bi di Sayida Ami Diop ci njàmbaar tega ci cawar tega ci bëggam lu baax ga ñaan yàlla suñu borom mu dool li ko taxawu ba li nga xam ne moom la yéene liggéeyal lislaam ci tasaare xam-xam yàlla suñu borom yombalal ko ba yéene jim ci am tamit mu defee ko nu mu gën a kawee njortoom naka noonu tamit ak mboolem koo xam ne moo ngi koy jàppale ci liggéey bi waa groupe bi ñëpp bàyyiwuñu kenn ñoo ngi leen di jaajëfal te di leen encourager ci continuer liggéey bu am solo bi nga xam ne liggéeyal lislaam la suñu thème tey nag moo ngi nekk al-ma'isha as-sihhiya mooy vie en bonne santé dundu gu baax goo xam ne ak wér-gu-yaram da ci topp ci lañuy fas yéene waxtaane ak yéen kon dañuy dugg ci rek suñu thème bi ñu wax ne al ihtimaamu bi sihha waajibun fardiyun doomu aadama yittewoo gi mu war a yittewoo di fexe di sonn ci wér-gi-yaramam loolu devoir la boo xam ne kenn ku nekk daf ko war a taxawee ndaxte fexe ba am dund gu baax loolu kat dafa am solo lool waaye rawatina tamit ci suñu côté dund loolu moo tax insha allah dinañ indi yenn nasaix yoo xam ne dina am njariñ lool aju ci côté dund gi nga xamee ne moom mooy dund gu baax insha allah suñu waxtaan wi nag ci juróomi point lañ koy amalee te bi ci jiitu mooy at-taghziya as-sihhiya doomu aadama bi war gi mu war a fexe bay dund gu baax naka noonu tamit al-liyaqa al-badaniya fexe bay toppatoo yaramam ci wàllu sport ak yu ni mel naka noonu tamit an-nawmu di fexe bay nelaw yu doy naka noonu as-sihha an-nafsiya naka noonu tamit di fexe bay jéem di seetantal li nga xamee ne mooy yàlla suñu borom li nga xamee ne moom la bind yoo xam ne saa yu ko dee seetantal rek mën na faa jaare xelam daal di sell
naka noonu al inaaya bi jismi toppatoo gi nga xam ne moom la war di toppatoo yaramam. kon ci juróomi point yooyu lañuy tënk suñu waxtaan. kon nag dinañ fas yéene taxaw leeral point yooyu benn bu ci nekk. kon bi ci jiitu mooy at taxziya as-sihhiya, doomu aadama bi consommation bu baax bi mu war a yittewoo boo xam ne dina fa mën a jaaree ba am dund gu baax. kon day war ci doomu aadama bi muy jëfandikoo ay ñam yoo xam ne ñam yu baax lay doon, ñam yi nga xamee ne saa yu ko dee jëfandikoo rek dina ko mën di dimbali muy dolli ay wér-gi yaramam. ñam yooyu yiñ ciy tudd mooy lu ci mel ni lujum yi. lujum yi dafa nekk ay ñam yu baax lool, nekk ay ñam yu am solo nga xam ne médecin yi lu baree bare dañuy digal doomu aadama yi ñu di ko yittewoo, ndaxte suñ ko dee jëfandikoo rek mën na leen a dimbali yokk seen wér-gi yaram. naka noonu tamit fruits yi lu ci mel ni pomme yeeg banaana yeeg xaal yeeg orange yeeg yu nu mel. lekk yooyu tamit dafa nekk lekk yoo xam ne dafay baax lool ci doomu aadama bi. ñu wax ne chaque jour war ngaa mën a fexe ba lekk ñaari doomu fruits parce que loolu day am lu muy def sa yaram lu baree bari. naka noonu wal xubub, ñam yi nga xamee ne day aju ci ñamu dugub lu ci mel ni laax yeeg fonde yeeg cere yeeg, loolu ay ñam yu baax a baax la, yu am solo lool. am solo gi mu am solo moo waral da ngay gis ni jigéen sax bu fekkee dafay nàmpal, bu fekkee day lekk ñam yu woow yi lu ci mel ni ceeb yeeg yooyu, da ngay gis ni sax day am jafe-jafe pour am soow. waaye la fekk ni muy jëfandikoo ñam yooyu rek mooy ñam yu tooy yooyu, fondeek laax ak ruy ak yooyu, da ngay gis ni da koy jariñ bu baax a baax a baax a baax. kon loolu day tegtale ni ñam yooyu dafa baax. ni mu baaxee ci jigéen tamit noonu la baaxee ci góor, ndaxte soo ko dee jëfandikoo dina fexe may la dund gu baax. boo dee xool suñu mag ñu njëkk ya ñoo gënoon a wér, ñoo gënoon a am kàttan, ndaxte ñam yooyu lañ daan jëfandikoo muy ay laax, ay dugub, ay yu ñu mel. daan ci def soow, daan ci def bisaab wala soow, waaye du bokk ak suñu soow yi. ñoom soow piir lañ daan am, soow yoo xam ne dañ koy rattee ca nag ya woyal ko ba mu woy boole ko laax bi, nga xam ne dund gu baax lañ daan am ñoom it. naka noonu tamit di jëfandikoo tamit li nga xam ne moo di ndawal. waaye nag ndawal nag boo koy jëfandikoo bi ci gën mooy ndawal goo xam ne du bari graisse lool, ndaxte am na nu muy baree graisse rek mën na laa sonal. loolu tamit ñu bàyyi ko xel. waaye nag am na solo lool ci dundu doomu aadama. waaye ki koy jëfandikoo tamit mu xam tamit moment yi mu koy jëfandikoo wee, loolu dinañ si ñëw incha allah. naka noonu tamit ak jën tamit lu baax a baax la, mu am ay vitamine nga xam ne médecin yi tamit dinañ sonn lu baree bari di ci ñaax doomu aadama yi pour ñu koy jëfandikoo ngir am solo gi mu am solo, ndaxte wér gi yaram bi mu mën a dolli ci doomu aadama bi. naka noonu tamit di jëfandikoo lii di nen baax na lool, waaye mu bañ a ëpp, ndaxte su ëppee mën na laa indil ay jafe-jafe. waaye di ko jëfandikoo baax na lool, bi nga xamee ne danga koy baxal jëfandikoo ko, boobu baax na lool. waaye nag comme ni ñu waxee woon sànq, di jëfandikoo yàpp nag waxoon nañ ko sànq, ki koy jëfandikoo war na di fexe ba bu koy jëfandikoo muy jëfandikoo ndawal goo xam ne dañ koy togg ba mu ñor lool, ndaxte bu fekkee ñorut mën na laa indil ay jafe-jafe. dañuy wax ni ndawal saa yoo ko sexee mu wóor la ne mokkul rek da nga koo war a yàbbi, ndaxte boo ko jaaralee sa biir mën na laa indil ay jafe-jafe. kon naka noonu tamit doomu aadama bëgg nañ bu fekkee dafa jëfandikoo ndawal gu bees ci guddi, mu wóor ko ne ndawal gu bari gerees la tamit, dañuy bëgg foofu mu tàngal ndox. su tàngalee ndox daal di koy naan, bu tàngalee ndox ba mu nugg ba mu ñeme ko mu naan ko, loolu dina ko dimbali. naka noonu tamit mu bañ koo lekk rek tëdd,
su ko lekkee war naa doxantu ay jéego ba nga xamee ni li mu lekk dina xaw a rees tuuti mu doog a dem tëdd, waaye lekk ko noonu rek tëdd mën na laa indil ay jafe-jafe. waaye fruits yooyu ñu waxoon ak lujum yooyu ñu waxoon tamit war nañoo fexe ba di ko raxas bu baax lool, di ko raxasee ci ndox bi nga xamee ne moom la ñuy jëfandikoo, ndox boo xam ne dinañ ko mën a naanee. waaye fruits yi ngay raxas ak lujum yi ngay raxas nga di ko raxasee ndox moo xam ne mënuñu koo jëfandikoo pour naan, loolu tamit ay loraange mën na see topp. kon loolu mooy point bu njëkk bi. point bi topp mooy al liyaaqa al badaniya. liyaaqa al badaniya buñ ko waxee mooy di jéem a fexe toppatoo sa yaram ci lu ci mel ni sport, ndaxte di toppatoo sa yaram ci côté sport bi dafa nekk loo xam ne day participer ci dundu doomu aadama bi ci dund gu baax. loolu da ciy participer bu baax a baax ndaxte ñàkk a def sport mën na laa indee ay jafe-jafe, mën naa tax ay feebar yu baree bari di la gaar. naka noonu doomu aadama bu fekkee du ko yittewoo, du dox lu bari, du daw lu bari, mën naa dem ba yaramam am graisse, te tamit suukar seeg xorom si tamit mën naa bañ a génn. kon da nga war di dox, di fexe daw wala ngay corde ak yu ni mel, loo xam ne daal mën naa tax ngay ñaq. soo ko defee dina la dimbali bu baax a baax. loolu soo ko du def tamit da ngay dem ba feebul, da ngay feebul lool, xiibon, feebar yu baree bari tamit day nekk loo xam ne da lay gaaw a dal. kon loolu tamit ñu bàyyi ko xel. riyaada nag buñ ko waxuñu mooy daw rek, déedéet. riyaada yaatu na, mën nga di daw, mën nga di corde, mën nga di dox lu sori, bu la neexee ngay ñukki mooy dox boo xam ne du daw du dox, waaye da ngay nekk si diggante bi. loolu lépp ay xeetu riyaada la. bépp boo xam ne mën nga di def pédale tamit, bépp boo xam ne doomu aadama bi jekk na ko mën na di ko def, te dina nekk loo xam ne lu koy jariñ la. naka noonu tamit an nawmu, li di nelaw. doomu aadama bi war na di fexe chaque jour muy teel a tëdd, ndax muy mën a teel a yeewu. ndaxte bu fekkee ne chaque jour rek doo teel a tëdd, doo nelaw heure nelaw, loolu mën naa dem ba nga jëlee ci ay feebar yu baree bari. ndaxte saa yoo ñàkkee nelaw rek loolu mën na laa indi ay metti ci bopp ak yeneen. kon loolu di jéem a nelaw heure nelaw, loolu mooy tax ngay mën a am dund gu baax. waaye tamit di wattandikuloo lépp loo xam ne lu ñuy naan la te mu mën laa teree nelaw, lépp loo xam ne mën na laa yàqal say nelaw, loolu war nga fexe di ko wattandiku. ndax am na ñoo xam ne bu ñu bañee nelaw mën nañoo jëfandikoo yoo xam ne lu ci mel ni Nescafé boo xam ne day foor lool, wala café, wala yu ñu mel, wala yenn ataaya yeeg yu ñu mel. loolu mën naa tax ba doomu aadama bi du gaaw a nelaw. kon soo bëggee nelaw yu dal, nelaw yu neex loolu da nga koy wattandiku. ndaxte nelaw dafa am solo ci doomu aadama lool. bépp doomu aadama boo xam ne du nelaw yu doy, mën na faa jaaree am jafe-jafe, mën na faa jaaree am ak wéradi ci ñàkk nelaw yooyu mu ñàkk nelaw. kon naka noonu tamit point bi topp mooy as-siha an-nafsiya. fexe ba sa bakkan, sa xel, nga fexe ko tàggat. noo koy tàggatee mooy di seetantal lu tolloog 10 minutes yoo xam ne da ngay taxaw di seetantal. lu ci mel ni suba jot ngay xool asamaan si nga xam ne ni ko yàlla bindee, nga di ko seetantal. loolu day tax sa xel daal di sell la. naka noonu tamit muy fexe di sori lii di assaasaat, lu ci mel ni télévision ak écran yi, ba bu koy jëfandikoo mu xam ni mu koy jëfandikoowee. parce que loolu tamit mën naa nekk loo xam ne mën nga faa jaare mu indil la ay problème mu bët wala yu nu mel. jëfandikoo ko nag mënul ñàkk, waaye kenn ku nekk di xam ni mu koy jëfandikoowee, loolu dina ko dimbali bu baax a baax. rawatina bu fekkee téléphone yi ñuy utiliser tamit, nga xam ne fi mu toll nii daanaka doomu aadama bi néewaana mu toog 10 minutes yoo xam ne du laal téléphone am. jëfandikoo gi mënul ñàkk, waaye boo mënee am ay
lunette yoo xam ne am na lunette yoo xam ne defar nañ ko pour loolu rek moom moo ko tax a jóg nga xam ne boo dee seetaan télé boo xam ne écran bi dafa leer nañ wala mu nekk téléphone wala mu nekk ordinateur ak yu ni mel boo utiliser lunette yooyu dina mën a protéger sa bët da koy protéger dinaa mënul ñàkk ñuy jéem a fexe di am lunette yi ni mel. kon point bi nga xam ne moo topp te mooy bu mujj bi mooy al inaayatu bil jismi di fexe toppatoo sa yaram min xaysul mazhar ginnaaw bi nga xamee ne doon nga toppatoo sa yaram di lekk-lekk yu baax waaye tamit sa yaram war nga di ko toppatoo nga xam ne min xaysul mazhar ci feeñu waayam biti gi war nga di ko toppatoo noo koy toppatoo mooy bu ñu nekkee jamonoy seddaay nga xam ne sedd bi am na ni muy ñëwee rek mën naa yàq sa yaram waaye ngay fexe ba am ay diw yu baax lu ci mel ne ay karité ay vaseline ak yu nu mel waaye yenn diw yi tamit ñu wattandiku ko ndaxte doomu aadama bu ko dee jëfandikoo mën na koo indil ay problème santé ak yu nu mel naka noonu tamit jëfandikoo googu muy jëfandikoo diw yu baax yooyu noonu loolu moo tax muy mën a sàmm powam muy am po bu normal lool kon loolu mat na di bàyyi xel rawatina ci jamonoy seddaay naka doon tamit muy fexe ba bu karawam sëq lool mu fexe ba di ko wat ndaxte karaw gi am na nu muy sëqee lool mën na fa jaare di am ay metti bopp ak yu nu mel kon loolu tamit ñu bàyyi ko xel kon daal ci gàttal di fexe am dund gu baax loolu dafa nekk loo xam ne doomu aadama bu nekk war na koo yittewoo ci kémtalaay kàttanam ndaxte boo ko yittewoowee rek di fexe ba li ngay lekk li ngay naan lépp muy nekk lu baax waaye tamit di fexe bañ a toog di yëngu waaye tamit naka noonu di toppatoo sa yaram yi ñu mel doomu aadama bu ko yittewoowee rek mën na faa jaaree am dund gu baax lool kon lii la leen indiloon di ñaan yàlla si borom mu defal ñu dégg ak topp xam naa ba beneen jamono insha allah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ECS électroménager mobilier Darou Salam business waa kër maam Cheikh Anta Mbacke ak Bichri Sambuson magasin bi yëngu ci lépp lu jigéen yitte lingerie pâtisserie ci weeru kooru mag Sare Frère fii ci Bambey ginnaaw raay Bambey business ci produit yu naturel yi seen coono jeex na jaaro xaalis original ak Serigne As Bilkan seen coono jeex na ñu leen di may seen émission yi daw fii ci groupe Tamratou Sport